salaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare waaw kii de Jokko la amee ndeysaan doomu Kéba Tiga la Ndebo Kéba mi ñëw doomam la ndeysaan dañ ko may ci kër te bëggul jëkkër ji naan mooy per gerte yooyu gis nga ko dem la génn àdduna instant yi yaakaar naa la door a ñëw jógee kaw ni ñu ngi koy war a denc si coppil mbir boobu waaw xanaa di bàyyiloo xel parents yi rek seen doom yi nañ di waxtaan ak ñoom di ko may ku mu bëgg la pap kii bëgguma ko nga xaaroon gis ko bëgg nga may ko li dara ko jarul ci àdduna du xaalis du xam-xam du dara instant yi kii ñàkk na ba kanam waaw ki ñu ko mayoon fu mu toll nii moom bu lii passé mën a dem takk keneen amul njëriñ parents yi ñu ngi ciy bàyyi xel nañuy waxtaan ak seen doom yi wallaahi di ko may ku mu bëgg xool ku mu bëgg ñi may ko moo gën waaw waaye lii moom ñaaw na si diggante bay ak doom wax dëgg fa yàlla waaw man de ñaan ma ko yàlla te keneen tim yaakaar naa ñaan ko yàlla waaye nag suñu borom moom lu mu dogal kenn mënu ci dara waaw waaye nag parents yi nañ ci bàyyi xel ci loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax buñ ci forcé waaw ndax néegu sëy dafa yàgg te jigéen moom ku mu bëgg rek la mën a sëy waaye ku mu bëggul moom mënu laa sëy waaw bu ne la bëgg ma rek bàyyi dara jaroo ko ci àdduna dara waaw xam nga xale bu ndaw bi gis nga ko wallaahi talaata ji passé nii julli la yenn turandooram julli la dëkk yàq di gay mooy turandooram talaata ji passé nii gis naa ko lu ma julli. asalaamaaleykum wa rahmatulah groupe Mañumata Amba Alaaji Mbay ñu leen nuyu baax di leen siyaar di leen ñaan jàmm bu baax di ko saako seen di nuyu waa kër gi di jógale ci vidéo bi naka la photo bi ak audio bi li tax ma dugal ko maanaam dafa nekk loo xam ne actualité la ci jamono bi te mu nekk loo xam ne ñun ñi nga xamante ne ay ndaw lañ xam ne donte amaguñ doom yoo wax mën a dugg néegu sëy waaye am na rakk yu ci toll su ko defee ko yu mel ni nañ cee bàyyi loo xel suñu papa yi ak suñu yaay yi waaw nañ leen di bàyyi loo xel ci yii nii ndax ñoom xëy na maanaam fi jamono bi toll daf leen jiitu waaw maanaam niveau bi jamono bi toll daf leen jiitu waaw ndax boo seetee tey lii yëpp wax dëgg yàlla lii yëpp wax dëgg yàlla mënoon naa ñàkk lii yëpp tey mënoon naa ñàkk ndax di may sa doom mu taxaw na la papa bëgguma ngay may sa doom te mu taxaw na la papa bëgguma nga ne da nga ko forcer maye ko papa bëgguma nga ne da nga ko forcer maye ko ba lii di ko ci fekk ana lii tey waajur wi tey lan la mën a lay lan la mën a lay askanam lan la mën a lay ay bokkam lan la mën a lay ay dëkk ndooram ak lan la mën a lay luwaawu Sénégal lan la leen mën a lay waaw lan la leen mën a lay xam nga kii fu mu ne nii tey wax dëgg yàlla dafa am loo xam ne tamit dafa métti trop waaw te da nga dem ba jéppi ni ki mu wóor na yow kii maanaam ku la ko tegaloo nga jël ku la ko tëraloo nga teg paaka ci dox gi waaw maanaam man daf ma métti goo xam ne daf ma métti ba mel ni damaa taxaw di imaginer xale bi maanaam nu ma taxaw di wax papa na ko papa bëgguma maanaam comme man dama jàkkaarloo moom di wax naka la muy wax papa bëgguma ma koy xool ndax sama xool jeex gum ci jeex lu mel ni mu nekk loo xam ne ñun Saalum kese ñu ñoo ko dese ñun Saalum kese ñoo dese lii ngir yàlla man maa ngi ci sàkku sama mbokki ndaw ñi sama moromi ndaw ñi nañ taxaw ci lu mel nii ci parents yi nit ki xaritoo yow taxaw ma yëkkat sama doom mee ko sa doom ama yow wëlëre taxaw ma yëkkat sama doom mee ko sa doom nga nekk borom xam-xam taxaw ma yëkkat sama doom mee ko sa doom ngay borom alal taxaw ma yëkkat sama doom mee ko sa doom ngir lan nit boo koy may nit da nga koy may mu fekk mu bëgg te yàlla tax doo ko may ngir kóllëre doo ko may ngir xaalis doo ko may ngir xam-xam doo ko may ngir leneen sooy may sa doom yaa ngi dégg ak loo bëgg nit ki ak loo ko yéene nga koy may ci doom mu taxoon na papa bëgguma ngir yàlla baal mu nekk loo xam ne dañ ko xewal ci jamono te mu nekk lu métti te dafa am ñetti mbir yu ci am yoo xamante ni tey soo ko defee rek sa doom yàq nga ko lu bari sa doom soo ko mayee ku bëggul xañ nga ko bànneexu àdduna sa doom soo ko mayee ku bëggul xañ nga ko doom ju baax sa doom soo ko mayee ku bëggul xañ nga ko aljana ndax jigéen soo ko mayee ku bëggul xolam du feex ba muy am dund bu neex bànneexu àdduna wàcc na ko jigéen soo ko mayee ku bëggul xañ nga ko doom ju baax ndax du sëy lu baax te ku sëy bu baax mën a am doom ju baax jigéen soo ko mayee ku bëggul xañ nga ko aljana ndax ku ne xam na ne jigéen bu amee ngërëmal yàlla am ngërëmul jëkkëram kenn waxaale wut ko waaye su ko amul ndax du sëy lu baax du la yéene lu baax du la defal lu baax léegi nag pourquoi parents yi mën a jëkkër seen doom di ko may ku bëggul ba lii di ci am kii dañ ko war a jàpp ñu tëj ko kii dañ ko war a jàpp tëj ko ki jur xale bi dañ ko war a jàpp tëj ko su ko defee yéen dana waral ay moromam ñum tamit danañ am ñeneen ñu nuñ doxalee ci seen xale yi
waaw man lii man lii xeex la boo xamante ni billahi su ma bokk ci politique bi Saloum moom xam naa ne ak lu mën a xew lii moom maa ko téye sama bopp waaw lii moom man maa koy xeexal sama bopp ba mat dinaa joxe sama numéro yoo xamante ne nii ku képp koo xam ne mayee nañ la te bëggul kañ la may dinaa dawal oto dinaa yebal ndaw ba sa foofu noonu la tax ñu may la dinañ la ko fekk yow indi la taaj la lu tax nga may sa doom te may la ko bëgg waaw ndax lii dafa yomb trop xoolal ñi sacrifice xoolal kii yàq na dund xale bi ci caaxaan kii dee na nii ci caaxaan nii ci lan foog lu ko jar. ku ne xam na ne yàlla daal bindu te yemalewul am na ñu matal am ñu matlewul waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul buur kattan di produit 100% naturel sans effet secondaire ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola bisaab ak jinjeer ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu-yaram bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij waaye bii mooy seen buur di buur kattan ballonnement moo ci mën constipation faiblesse sexuelle diabète sinusite éjaculation précoce di joxe appétit sexuel teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc xar yëpp xar lañ waaye laadum da ciy gën te bu ñu nee góor ngóoraa tax